bismillahi rahmani rahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa ala alihi wa man wala mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara baal ñu leen àq di leen sàkk ngeen baal ñu àq di leen ñaanal jàmm waaye di ko ñaanal adduna bi yëpp rawatina foofu ci Palestine ak bépp réewu jullit mbokk yi mu mel ni tey nag mooy le 3 octobre 2024 mu mel ni nag sax loolu moo tolloog ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu kon mu mel ni sax ci ñeenti fan rek moo des rek ñu yegg ci li nga xamante ne moom mooy at ci bi nga xamante ni xeex bi tàmbale na ci diggante Israël ak Palestine fàttaliku leen ni ki démb la ñu amoon ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk ak ñett tey mooy ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk ak ñeent mbokk yi ci loole sax na dañuy njëkke fi nga xamante ni moom mooy waa Hezbollah xam ngeen ne nag dëgg-dëgg nag diggante Hezbollah ak Israël ci jamono bi may waxee ni moom moo gën a bari ay xew-xew yi ci am ndax waa Hezbollah ñu ngay wéy di fësal seen njàmbaar ci kaw yahut yi nga xam ne saa su nekk tamit ñu ngi bëgg a dal seen kaw di ko jaare ci anam bu nekk rawatina démb bi ñu wàccee ci suuf si nërmel wuti leen la leen fa fekk ci ay musiba ak leen fa fekk ci ay perte humaine ak ay matériel ci loolee sax nag moo tax Hezbollah démb dañoo song mbooloo moo xam ne ay yahut la ñu yor seen i ngànnaay ci benn colonie bi ñu Adimit foofu daal di leen di dóor rocket yu di scan ci loolee sax na dañ daal di nërmel foofu yahut yi foofee ci loolee nag mbokk yi mu mel ni melokaan yi tàmm feeñ ci waa Israël moom mooy fësal li ñuy tuddee génocide maanaam song mbooloo faagaagal leen waaye loolu tamit sax daal di fexe nag ni ñuy fexe ba mboolem li nga xamante ni tey jii jàpp nañ ne bu taxawee muy seen musiba ci ñoom wala boog bu taxawee nekk loo xamante ni dañuy jàpp ne mbooloo la suy jógaat loolee dañ koy daal di faagaagal ci loolee gis nañu démb waa Israël daara yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci Gaza di jéem a taxaw ngir jéem a jàng ak jàngale ñoom ñi ci jéem a dugal seen loxo pour seet nañ lañ koy faagaagalee waa Hezbollah wëy di song ak waa Israël ci xeex bu metti démb ci ñennat ci nga xamante ñoom ñooy yahut yi bi ñu jéemee pëtaxlu daal di fexe ba daal di tabbi ci dëkk bi ñuy wax Maroon Ras foofee nag bañ fa tabbee jàmmaloo bu metti lañ sekk ak waa Hezbollah waaye ci loolee de dafa mel ne yahut yi jëlewuñu fa ndam benn yoon ci loolee sax nag société civile mooy kuréel yi nga xam ñoom ñooy jàppale ñi nga xamante ñoom ñooy doomu aadama yi ci saa su nekk rek démb ñoom ña ngay fësal nee nañ ci wàllu càmmoñ fekk nañ fa ñaar ñu ñàkk seen bakkan rawatina ci jamonoy tisbaar ñu génne leen ci biir li nga xam ne mooy ay garaawa ci kërug njaboot goo xam ne Israël moom moo ko songoon foofee ci Muqayyam Jabaliya kon jàpp leen foofee ci Palestine la waaye teewul waa Hezbollah wuy di jàmmaloo ak soldaaru Israël yi nga xam ne doon nañ jéem a pëtaxlu maanaam jéem a nëbbu ba daal di tàbbi ci dëkk bi jaare ko ci suuf ngir dal seen kaw foofu ñu baldatu Maroon Ras foofee nag ci wàllu penku foofee nag dafa mel nag tàbbal nañ nag ci ñi nga xam ne moom mooy soldaaru Israël yi ay musiba ki balaa dafa mel ne nag daal nañuy ñàkk seen i bakkan lu lim bu takku ci loolee nag ki nga xam ne moom moo nekkal journal bi di Shihab di wax ne ma ngay toxal yenn ci ay melo ak situation yi nga xam ne dëgg-dëgg Israël def na ko ci ay ñaawteef ci benn sax fi nga xam ne mooy benn école bu ñuy tuddee Mahadul Amal lil Aytam maanaam foo xamante ni ab institut bu ñuy tuddee al amal pour nga xam ne dañ ko def uniquement pour ay jirim mu amoon ay dawlaax yu fa nekk foofee ci dëkk Gaza ñu gis ne Israël daf ko daal di bombardé démb loolu nekk ñaawteef boo xamante ni ñu bari teg nañ ci bët démb ci adduna bi teewul li ñuy tuddee front populaire bu Palestine démb ñu daal di def benn tunnel bu mag a mag boo xam ne moom lañ tuddee Camino Ridwan benn tunnel bu mag a mag la tunnel boobu nag daal di nañ ci def démb lu am solo ndax nax nañu ñi nga xam ne mooy yahudi ba ñu tabbi fa bañ fa tabbee ñu daal leen fay fekk faat leen ci loolee sax nag song boo xam ne deret kese la démb nee nañu moo dal ci kaw ñi nga xam ne moom mooy yahudi foofee ci secteur boobu ci Gaza te ñi ko def mooy jabhatu shaaba niki noonu tamit mbokk yi ci wàllu xibaar ba tey armée israélienne di nangu ne faat nañu benn soldat boo xam ne bokkoon na ci unité boo xamante ni mooy ñi nga xam ne dañ leen ñoom lañ gën a fonk ci seen kuréelu xeex boobu ñu koy Iguz ci songo boo xam ne def nañ ko ak waa Hezbollah ci loolee sax nag këru yéenekaay yi nekk Israël di wax ne ñoom lu tollu téeméer ci ay roquettes yu jóge woon Liban jublu woon ci seen càmmoñu Palestine foofu ñu nekk nee na ñoom ñoo ko daal di wagar daal di koy kar daal di koy detteel ba agsiwul ci ñoom donte gis nañ tàkk-tàkk bi démb am fa lool ci ay béréb yu wuutee
ki nga xam ne mooy Mouhamed Afif nekk ki nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu information ci parti bi di Hizbullah. Mouhamed Afif ku ne xam na ne ci jamono bi kaddu doom bari na lool lu muy jóg waaye tamit mu nekk ay kaddu yoo xamante ni ñu bari ñuy yëngu ci wàllu xeex nee nañ kaddu yu tegu ci yoon la ndax daanaka saa yëkkatee kaddum fit waa Israël daal di dem mu mel ne daf ñuy fàttali Abu Ubaydata ci njaal benn jàmmarloo diggante waa Gaza muy diggante ñoom waa Hamas ak xaraka ak jihaadul islami ci song bi ñu doon song ki nga xam ne moom mooy Israël na Abu Ubaydata doon def dafa mel ne jamono bii ñu wax ni Mouhamed Afif moom moo mel noonu Mouhamed Afif moomu nag yëkkati na ay kaddu nee na suñ ñi nga xamante ni moom mooy waa Hizbullah ñu ngi def jàmmarloo bu metti ak yahud yi ni ki démb nee na jàmmarloo bu taratar rawatina ci dëkk bi ñu Hadisa ak Maron Ras nee na lim bi nga xam ne moo dee ci biir yahud yi nee na kenn xamul nu mu toll ndax nee na lim bu mag a mag la nee na nag donte nag yahud yi ñoom ñu ngi koy jéem a nëbbu ba léegi Mouhamed Afif nee na song bi ñu songo ak ñoom dañ ko waajal bu baax ci jàmmaloo ak ñoom teg na tey lañ ko gën a waajal nee na li xew ci Misraf nee na li xew ci Misraf ak xeen Misraf am ak Maron Ras ak Hadisa nee na loolu moom yahudi duñ ko nettali ba mukk ndax daal di leen di faat yu metti ndax dañ leen naxtaan ba ñu tabbi ci diggante montagne ak suuf si loolu ku ne teg na ko bët mu nekk démb ay vidéo yoo xamante ni àdduna bi yëpp teg nañ ko bët ñuy jël si seen i néew këru yéenekaay yi nga xam ñoo nekk Israël di wax ne ñoom rayal nañ leen ñaari soldat nañu fukki nit ak juróom-ñett ci jàmmaloo bu ñu doon jàmmaloo ak waa Hizbullah ci loolee nag ñi nga xamante ni moom mooy waa Yemen ñoom itam def nañ déclaration ni ki démb daal di koy jaarale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seen armée ñoom ñu daal di wax ne nag li leer ba leer mooy jàppale ñi ñuy tooñ ci ñaari askan yi di Palestine ak Liban dëgëral ñi nga xam ne ña ngay nekk ay jàmbaar ci Palestine ak Liban tax na ñoom seen bopp ñoom ñu daal di jëkkati seen kuréel gi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu roquette ak missile daal di koy jëfandikoo démb jëmale ko ci waa Israël ci loolee sax daal dinañuy jublu ci ay béréb yoo xamante ni loolu dëgg-dëgg waa Israël ñoom ñoo fa nekk daal di fay teg loxo foofee ci biir Palestine mu ne ñetti missile yu am doole moom lañ leen jubale ci loolee sax missile dañ daal di yegg ba àgg fa nga xam ne fa lañ leen yeggloo ci loolee mu ne yahudi ñoom ñooy nëbb waaye defal nañ leen foofu mbir yu méttee métti ci loolu ba léegi mu ne armée bi nga xam ne moom mooy waa Yemen mu ne ñoom seen bopp def nañ liggéey bi nga xam mu ne nag armée bi nga waa Yemen ñu ngi rafetlu li ñuy tuddee al wa'du sadiq mooy la vraie promesse muy maanaam li waa Iran tuddee ay dumaam mooy al wa'du sadiq al iran yi mën a ñu ngi koy rafetlu beneen bi mu ne mooy ñu ngi feddali waajtaay bu mat sëkk pour bokk ci bépp jëf boo xamante ne dañ koy jëf jëmale ko Israël ci wàllu xeex mu ne loolu nag dañ koy def saa su nekk ngir dimbali ñaari askan yi muy Palestine ak Liban ci loolee mu ne bépp ñaawtif boo xam ne Israël moo ngi koy jëmale ñun taxaw nañ pour mën a jàmmaloo ak moom ba léegi armée Yemen di feddali ne ñoom danañu di wax ne Amérique dëgëral gi muy dëgëral moo Grande-Bretagne ki nga xam ne mooy Israël ngir ay intérêt yu mu am foofee nee na loola dana ko sànq dana tax ñoom ñu tàbbal leen ñoom seen biir safara ci mboolem intérêt bu ñu am fii ci li nga xamante ne moom mooy gox bi ci loolu waaye Yemen ñoom neen du ñu deltu ginnaaw mukk xanaa kay gën a yaatal seen i jëf daal di koy jëmale ci Israël ak képp koo xam ne taxaw nga ba keroog Israël di teggi tànkam daal di dinde gaw bi nga xam ne muy encerclement bi encerclation bi bi mu def encercler bi mu def ñi nga xam ne moom mooy waa Gaza bu dul loolu nee na ñoom saa su nekk danañu wëy di ñaan nee na Yaman dund ci liberté ak teraanga ak moom boppam te ndimbal di ko fekk si ak mboolem koo xam ne liberté moom moo la ñor fu fii ci àdduna bi démb mbokk yi ñu seetlu ci yeneen i xibaar yoo xamante ni fës na ci waa Hizbullah dëgg-dëgg ñu songu caserne bi di Zaraït daal di fay dóor benn roquette bu diis bu Katyusha ci loolee tamit ñu daal di songaat tamit ay mbooloo yahut yoo xam ne ñu ngi woon foofee ci colonie bi ñu Afifim foofu tamit daal ñu leen fay song ni ki noonu tamit songaat nañ caserne bi ñuy wax Afifim foofu tam ba léegi daal nañ koy songu ak daal di songu tamit ay mbooloo yu nekk foofu ci Krayat ci càmmoñu dëkk bi ñuy wax Xiifa foofee daal nañ koy songu ni ki noonu ba léegi waa Hizbullah wéy nañ di songu ay mbooloo yoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci colonie bi ñuy wax Adimit foofee daal nañ koy songu ci ay kaw ay yëxuut Mayadeen benn journal la ma ngay wax ne lim bu takku ci soldat israélien yi moom la ñu rey foofu ci Maron Ras loolee mu ne nag moom ngi am mu nekk mbir moo xamante ni nee na dafay nuróog mu ne te lu ni mel moo am ci dëkk bi ñu Hadisa nee na démb ci suba la ci loolee sa beneen déclaration daal di ne wéy wanewaat ne jàppale waa Palestine ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci ak njàmbar ak défendre ak wagar lépp lu bëgg a dal ci Liban ak askanam xuus nañu ñoom waa Hizbullah ak soldats israéliens ci xeex bu métti foofu ci Maron Ras ci côté penku ba daal di tàbbal ci seen ci ñi nga xam ne mooy ci soldats israéliens ay musiba yu bari te nee na jàmmaloo bi wéy na lu yàgg-yàgg loolu moom ñu bari teg nañ ci bët ni kiy démb lim bu takk
takku ñoo dee ci armée Israël ba tey nee na li nga xam ne nag moom la ñuy feeñal nag ci kaw nit ñi mooy ne ña ngay fësal lu tolloog ñaar fukk di wax ne naan ñeneen ñi di nëbb naan fukk ñoo xamante ni dañ leen rey ci ay kamin waaye loolee waxat kese la ndax di wax ndax ñoom la ñuy fësal nee na dëgg lim bu takku moom moo dee te nee nañ la dee nee na di leen daal di nax ba tàbbal leen ci ay tunnel nee na li ëpp nag ci blessé yi àgg nañ ci juróom fukk nee na loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li am mujj nañu sax di daw reconnaître seen i waaye néew di dem këru yéenekaay yi nekk Israël démb ñëpp teg nañu bët vidéo yi bi nga xam ne seen i soldats ñu di jël seen i néew ak ñi leen gaañ ci jàmmaloo bu ñu seq ak waa Hezbollah ci loolee sax na ñoom waa Israël démb ñu ngi fësal na ñoom li ñu jot a dee la weesul fukk ak juróom ci beleen wala boog fukk ak ñeent ala kulli xaal rajo bi nga xam ne mooy rajo armée Israël nee na jàmmaloo bi am na niki démb tamit beneen jàmmaloo ci diggante armée Israël ci benn tabax boo xamante ni nee na dañ ko tabax ba mu jekk nee na ba ñu jéemee pëtaxlu ñoom unité bi ñuy wax Igouz daal di tabbi ci biir nee na foofu Hezbollah mel leen ubbi ba ñu dugg mu daal di tabbal safara ki missile jëmale ko ci ñoom ci loolee nag nee na lañ doon nee na li nga xam ne jot nañu leen rëccale ci ay ñoom ñu gaañu ñoom ñoo fa nekk waaye nee na Hezbollah dal na seen kaw bu baax a baax noonu waa Hezbollah di dëggal seen bopp ci ne ñoom base bi ñu ami aat foofu tamit daal nañ fay dóor seen i roquette yu am doole ni ko doon songee nañu ci wàllu jaww ji yenn avion yi nga xamante ni waa Israël ñoo ko moom ci béréb bi ñu xam Mari 2 ni ki noonu tamit songaat nañu yeneen i béréb yoo xamante ni waa Israël ñoom ñoo fa nekkoon ndax nee na ba léegi ne démb daal dinañuy dóor ay aiguets explosifs ay bërigo yu am doole yoo xam ne def nañ ay bomb daal di koy tàbbal ci kaw ñi nga xam ne mooy waa Israël kii wax ci turu armée Israël di fësal nañ juróom-ñaari soldats Israël lañ daal di rey ci jàmmaloo bi ñu jàmmaloo ak waa Israël ak ñi nga xam ne mooy waa Liban waaye ci loolu sax ne leen li mu ñi dee sax mën nañu weesu ba àgg juróom-ñetti armée Israël di wane ci diggante ñi ñu rey ñooñu ñu ngi leen rey ci ndey jooru Liban ñett ñi sax am na ci ñoo xam ne ay officier lañ maanaam ñu kawe lañ ci wàllu grade nee na kenn ki daal di nekk li nga xam ne moom mooy ab lieutenant ñaar ñi ci des tamit am li nga xamante ni moom mooy li ñu tuddee grade capitaine muy Naqib ci loolu itam ba léegi mu ne armée Israël kii waa Hezbollah wuy démb jàmmaloo gu métti goo xam ne amal nañ ko foofee ci Adisia ak Miska fihim ci ay roquettes yoo xam ne dañ ko doon jëmale ci benn ci ay soldats israéliens yu fa doon nee na sax ñoom wér na leen ne tàbbal nañ ci ñoom rey gu métti démb ba léegi waa Hezbollah seq ak ñoom ci colonie bi ñu Abirim foofu tamit daal di fay am ak jàmmaloo gu dox seen diggante ni ko Kafar Jalaad yi démb tamit waa Hezbollah jàmmaloo nañ fa ak ñoom ki nga xam ne moom moo nekkal journal bi nga xam ne mooy waa Almanar di wax ci jamono yi rek mu ne ci bés yu njëkk yi nga xam ne waa fësal nañu ñoom waa Hezbollah ci daal di gàllankoor benn kuréelu yahud yoo xam ne dañoo ngànnaay woon doon jéem a tabbi seen dëkk mu ne foofee nag ñi nga xam ne mooy mujaahidoona yi daal di nañuy jekku terrain bi bu baax a baax ci seen kaw daal di leen di settantal nërmel leen rey ci ñoom képp koo xam ne tàbbi woon na ci seen suuf nee na reyin woo xam ne rey bu fës la di fësal ñoom seen i trang ak seen i sañ-sañ noonu ci ñi nga xam ne mooy loolu nee na ci jàmmaloo gi ñu jàmmaloog ñoom jëfandikoo seen i fital jëfandikoo lépp loo xam ne am nañ ko ci lu mën a taal seen kaw mu ne seen i chars de combat lu nekk ñu daal di koy taal seen kaw mu ne lii moo feeñ ci Maroon Rash leneen lu ñu la wax loolu amu ci mooy yahut yi ñoo doon jéem a pëtaxlu doon fa jéem a tabbi waaye ay duma yu métti mu ne mu leen fa fekk loole nag mu ngi amee démb ci ñaari fan ci mois d'octobre mu nekk bés boo xam ne bés bu yees teq la waaye bés bu màgg la ci histoire xeex bi dox ci diggante Hezbollah ak ñi nga xam ne moom mooy waa Israël kii wax ci turu armée Israël di fësal ba léegi ne juróom-ñaar lañ leen faatal neen ci jàmmalo bi ñu jàmmaloo ak Hezbollah daal dina lim ba nag mën naa yokk ba dem ci juróom-ñett teewul beneen déclaration mu ngi nii ñu daal di koy yëkkati nee na dëgëral ñi nga xam ne mooy peuple palestinien ci Gaza ak seenu njàmbar ak seen taxawaay ak dëgëral ñi nga xam mooy waa Liban ak askanam ci loolee sax nee na daal dinañuy ak tamit fexe ba fayu Israël ñaawte fi mu doon def ci yenn dëkk yi ak ndëkkaan yi ak li mu doon def ci kaw civil yi ñi nga xam ne ñooy waa Hamas ñi nga xam ne ñooy waa Hezbollah démb ci bi juróomi waxtu di jot ci ngoon muy maanaam 17h tolloon ak àllarba le 2 octobre 2024 ñoom màbb nañu ñetti chars de combat Merkava ak ay missiles yu dis gann yoo xam ne dañ doon jéem a tàbbal seen loxo foofu ci Maroon Rash mu ne loolu ñoom def nañ ko loolee nag mu ngi am na ki démb le 2 octobre 2024 tolloo nag 28 rabiul awal 1446 mbokk yi ba léegi ci wàllu xibaar yëf yaa ngi gën di wëy waa Hezbollah di dëgëral ñi nga xam ne nee nañ waa Palestine ak mboolem ñi nga xam ne nekk nañu Liban ci loolee nag ci lañ fexe ba daal di settantal daal di tëru kuréelu yahut yi nga xam doon nañ jéem a tàbbi ci benn fi béréb foofee nga xam ne ci diggante bi baldatu Kafar
for kala ci foofee ñu daal di exploser maanaam daal di taal seen kaw foofee loo xamante ni duñ ko fàtte nee na loolu sax démb bu ngi am ci bi 14h30 di jot ci tisbaar ci àllarba bi le 2 octobre 2024 ñun ñoo leen taal ay mbooloo yoo xamante ni lu ñu feesal dell ak ay tàkk-tàkk daal di koy nërmeel ci seen kaw nee na loole moom mooy li nga xam ne moo am ba léegi yahut yi ci ba léegi Hezbollah ci dëgëral ñi nga xam ne mooy waa Palestine ak peuple liban ak tam gën leen a défendre ci seen taxawaay jàmmaloo te nañoo ak Israël démb ci 15h20 ginnaaw tisbaar ci àllarba bi le 2 octobre 2024 jàmmaloo gu métti fii ñu tuddee Basatinu Matala foofee ci ay ngannaay yoo xam ne ñoom yoroon nañ ko yu mu am doole daal di jàmmaloo ak ñoom ba léegi waa Hezbollah wéy di wax ne ñoom it jàmmalawaat nañu ak yahut yi ci surtout ñi nga xamante ni dañ doon dox yor seen ngànnaay ci bañ doon jéem a potaxlu ci dëkk bi wax yeroon ci béréb boo xam ne fu yëkkatiku la maanaam mu ñu fii Murtafa Salas muy benn plateau bu ne foofu nee na démb foofu daal di exploser ci ñoom nee na loolu nag mu ngi am démb ci 17h40 ci ngoon ci le 2 octobre 2024 doon nañu ay égé explosif maanaam ay pot yoo xamante ne dafa fees dell ak safara nee na loolu sax tàbbal na ci benn ci ñoom ñi daal di faatu am ay gaañu donte duñ ko wax ba léegi nee na ci dëgëral waa Palestine ak tamit ci dëgëral waa Liban loolu ne tamit nee na ba léegi jàmmalawaat nañu démb ci waxtu 17 ci waxtu effectivement ci 5h du matin la woon 5h du matin ni ki dem jàmmalo bu métti boo xamante ni ñoom duñ ko fàtte nee na ci biir seen unité défense aérienne yi nee na maanaam ñi nga xam ñoo yor seen di wagar ci wàllu jaww yi nee na dañoo jëflante ak ñoom bu baax a baax ci rawatina ci benn colonie bu ñu nekkoon ci Bayti Halil nee na loolu sax dañoo mujj daw génn na wëqët ci jamono boobu nee na seen benn hélicoptère ñi mu woon sax feeñate ci jaww ji bi ñu jëflante ak ñoom nee na ba pare loolu tam waa Hezbollah wax nañu ko nee na li am démb foofee nee na dëgg moom mooy at mi nga xam ne jigéen ne ci ñu waajal ko muy atub safara ak songo armée Israël dina yabal force spéciale bu doon dox nee na moom la yabaloon ñu am seen i chars de combat di jéem a dugg ci suuf si waaye nee na foofee lañ leen rey comme ay pitax yoo xam ne yooyu ñuy daw di wax yi nee na daal di soppeeku daal di daw nee na foofu ba leen luy noog nee na chars de combat nee na desatu fa woon ci loolee nee na ñi nga xam ne mooy waa Hezbollah ba léegi démb ci 17h05 di 17h50 di jot ci takkusaan bi muy démb le 1er octobre 2024 nee na colonie bi ñu wax Yaara foofu dañ fa jàmmaloo Israël bu baax a baax nee na kon li ñuy tuddee force Israël mi nga xam ne doon jaare ci penku baldatu Maroun Ras foofee ci démb ci 6h20 ci ngoon dellu si waat na dañoo dëgër bopp 18h20 nee na ci àllarba bi ci le 2 octobre 2024 dañ ko taw ci kawam lépp loo xamante nee na ay waame ay ngannaay yu tar la yoo xam dañ ko doon dóorante tëyi ji mel noo xam ne ba léegi nee na jàmmaloo yu wëy di métti lool nee na kon démb li nga xam ne moom moo feeñ nee na ak njàmbar dëgg la almalhama batuliya dëgg la maanaam njàmbar bu fës ci la waa Hezbollah jàmmaloo ak kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu yahut yi ci loolee sax nee na yahut yi ñu ngi nëbb waaye ne rayal nañ leen gaañal nañ leen sa lu ëpp juróom-ñetti fukki officier lu ëpp juróom-ñetti fukki officier ak ay soldats yoo xam ne leen nërmeel nañ leen nee na lu toll juróomi chars de combat yàq nañ ko ci ñoom kon Hezbollah ñoom bilan bi ñu joxe mooy ne ñoom juróom-ñetti fukk ci lañ daal di faat ci ay officier ak ay soldats Israël na mu fukki léeg-léeg mu ne fukk ak ñeent léeg-léeg mu ne fukk ak juróom léeg-léeg mu ne juróom-ñaar léeg-léeg mu ne juróom-ñett ci loolee waaye ñi nga xam mooy waa Hezbollah démb ci 6h50 bi muy jot maanaam 18h50 ci ngoon si ñoom ak yahut yi daal dinañuy xeex ci benn colonie bi ñuy tuddee château la xeex bu métti boo xamante ni ñoom bu dëgër lañ fa seen bopp moo tax ci loole nee na li nga xam ne mooy seen wote yéene kaay bi démb ci ay béréb yu fasantikoo ci penku safat doon na wër di fàggandiku nit ñi teewul missile bu fort a fort bu rëy moo déparé foofu ci waa Hezbollah wuti fi nga xam ne moom mooy waa Israël mbokk yi ba léegi ci wàllu xibaar kuréel gi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu yéene kaay foofee ci conseil des ministres de sécurité nee nañ conseil des ministres de sécurité bi am maanaam ñi nga xam ñoo yor wàllu kaaraange gi ci Israël démb nag daal di ñuy taxaw daal di waxtaan daal di ne nag léegi li ñu bëgg moom mooy fayu ci Iran ci li mu leen def loolee kon jàpp leen ne mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor ay ministère foofu ci Israël nee nañ dañuy fayu ci Iran këru yéenekaay di wax jëlee ci ñi nga xam ne ñooy waay politiciens yi ñu ne danañ fayu ci Iran te dana metti lool te loolu sax nee na bu ñu fayoo ba pare nee na li ñu tuddee guerre sous-régionale mooy am maanaam
ñu nekk ci gox boobu yëpp mën nañu dugg ci guerre bi niki noonu tamit ñi nga xamante ni moom mooy waa Hezbollah ba léegi démb ci 19h30 ci ngoon muy àllarba le 2 octobre 2024 song nañ ñi nga xam ne moom mooy yahut yi ci béréb bu ñuy wax Afadoon ci penku Nahaariya doon leen roquette bu 10 gan niki noonu tamit démb ba léegi nee na ñi nga xam ne mooy waa Hezbollah ñu ngay def déclaration ci dëgëral Palestine ak waa ak ñi nga xam ne mooy waa Liban niki noonu démb taxaw nañ taxawaay boo xamante ni nee na ci bi nga xam ne 20h mu ngi jot ci ngoon ci àllarba bi le 2 octobre daal di song mbooloo mi nga xam ne ay mbooloo yahut lañ jëflanteeg ñoom ci colonie bi ñu Rosh Bina foofee nee nañ jan ñoo jëflanteeg ñoom bu baax a baax Hezbollah wëy di def ay plan yu bari démb jéem na ko nee nañ réussir na ñi ne réussir maanaam doon jéem a fëkk ay soldats israéliens pour jàpp leen ci loolee daf leen a nax ba ñu dugg ci benn tunnel moom seen mooy unité bi ñu Igous te xam ngeen ne waa Israël di leen tiitaroo démb wax nañu ne naxtaan nañ leen bañ fa tàbbi ñu daal di fay jàmmalo ak ñoom ci wàllu jaww ji ak ci suuf si loolee tam nee nañ songu boobu nag lu tolloog nee nañ ñaar fukki fanweeri ay xeexkatu Hezbollah ñoom ñoo ci bokkoon këru yéenekaay yi nekk Israël bokk na ci canal 13 di wax ci wàllu yi nga xam ne mooy wàllu militaire bi mais Hezbollah démb dëgg ba ñuy xeex ak ñoom dañoo mel ne arme bu mag a mag daal di tenir maanaam daal di gàllankoor bu baax soldats israéliens yi ci loole teewul ay song yoo xam ne Israël démb def na ko ci wàllu jaww ji jaare ko ci ay avion ci diggante 20h jàpp 22h daal di koy jëbale ci dëkk yi nga xam ne mooy Binti Jabil ba Baytu Yaxoon Tawlin Seera Ghariba ak yoo xam ne mu ngi ko jëmale fi Yaryan ak Bastaan ak Alama Shab niki noonu tamit yooyee mu daal di def ay song yoo xam ne nemmeeku lañ ko démb tamit ñu nemmeeku ay baatu roquette ak ay missiles yu dis gan ak ay explosion ci côté bi ñuy wax kilo 9 ci côté Atron loolee tamit daal di nañ koy nemmeeku niki démb tamit ci wàllu waa ba léegi ñu nekk ci terrain bi di xeex ci diggante ñi nga xam ne mooy waa Hezbollah ak waa Palestine démb dafa mel ne def nañ benn tunnel bu am solo ci frontière u Liban bi ndax wax nañ ne bi nga xamante ne démb ci waxtu bu njëkk ci muy depuis barki démb talaata le 1er octobre 2024 ci la ñi nga xam ne mu jaaxee doon yi fexe woon ba daal di nërmel benn kuréelu yahut goo xam ne ñu ngi doon jéem a jaar ci yenn béréb yoo xam ne maîtriser wuñ ko ci dëkk bi ñu Adisiya foofee lañ doon jéem a jaar waaye ñu daal leen fay nërmeel niki noonu tamit nee na ba léegi mbokk yi ci wàllu xibaar ki nga xam ne mooy samaat Seydil Wali al imam Seydi Ali al Khamenei daama zillu ñoom nee nañu woote nañu mbooloo bu war a taxaw fekk julli jumaa ji nga xam ne moo war a am le 4 octobre 2024 ni ki suba dina ko jiitu nag ay cérémonie spéciale yoo xamante dana ko jiite ki nga xam ne moo jiite force révolutionnaire islamique ci loolee nag dana yëkkatiwaat drapeau bi nga xam mooy drapeau jàmmaloo bi moom mi nga xam ne mooy samaatul mujahid al muqaddas Seydi Hassan Nasrallah daal di koy fésal daal di yëkkatiwaat drapeau bi loolee nag mbokk yi li tax mu jar a junj mooy loolu saa su amee nag jàpp leen ne loolee waa Iran mooy pare nañu li dara junj ci loolu mooy samaatu cheikh nee na julli jumaa joju ci ay xew-xew yu mag rek la koy amal te mooy xew-xew yoo xamante ni saa yu amee ngeen xam ne Iran ñoom pare nañ ndax nee na loolu mu ngi am ginnaaw ba ñu reyoon fàttaliku leen alxaaji Xaasim Souleymani bañ ko reyee booba gis ngeen loolu amoon na ci le 17 janvier 2020 kon lu ëpp ñeenti at génn boobu mu daan génn ko waaye bii moom dina ko génn muy niki suba ci jumaa ji balaa boobu dina yëkkatiwaat drapeau Hassan Nasrallah daal di koy yëkkati daal di koy teg ci ba ñëpp teg boobu Reuters benn journal jëlee ci ministère des affaires étrangères bu Israël mu ne secrétaire général bu Nations Unies Antonio Guterres dootul duggati seen dëkk benn yoon danañ ko tere dootul duggati ba ñu wane Netanyahu mu ne waa Israël mu ne waa Hamas mu ne waa Iran def nañu njuumte goo xamante ni mu ne danañ ci fay njëkk lu yéeme waaye teew ñu leen di wane ñoom yahut yi ak seen i tableau ñuy jooyoo ko yëkkati seen i néew di bokk na tamit ci li nga xam ne fes na démb ci xibaar yi mooy deltu ginnaaw goo xam ne Netanyahu deltu na ko ginnaaw ak ndof goo xam ne nekkee na ko te deltu ci ginnaaw benn yoon li leer ba leer mooy ne moom tàbbi na ci kàmb goo xamante ni fa mu tegoon yëf yi daal dina ko fay wuute ki nga xam ne dafay yëngu ci wàllu xam-xam wàllu militaire ñu koy wax Omar Marbouni mu daal di ne wagar gi nga xam ne wagar nañ ko mu ne wagar maanaam daal di fexe ba défendre missile iranien yi ci jaww Jordanie nee na loolu ànd
ak nee na song ndax nee na missile iranien yi nee na xottiwul nee na li nga xam ne moom mooy souveraineté Jordanie kon waa Jordanie nañ buñ jéem sa naan dañuy jéem a wagar ak défendre fukki nit ak juróom ci ay soldats Israël nee nañ moom la ñu rey loolu wax nañ ko nee na ñi dëkkee foofu nee na loolu dépp nee na loolu mu ngi tàmbalee ci weeru octobre bi ndax dafa mel ne weer la wuy métti toujours ci Israël mouvement Hamas di woo population bi ak mboolem xeetu arab yi ak képp ku bëgg liberté ñu daal di mobiliser wu ci li ñu tuddee jumaatu waqful adwan maanaam ajjuma bi nga xam ne ci la noon bi di teggi tànkam ci Palestine ak Liban ñu tuddee ko jumaatu waqfil adwaani ala Palestine wa Lubnaan loole nag ñu jaare ko ci ay manifestation ak ay yëngu fu waay mën a nekk song bi nga xam ne Israël mu ko doon song démb jëmale ko ci Maxayam Bareex ci digg Gaza ki nga xam ne mooy kilifa réew mi di Corée du Nord wax na nag ak Biden kon démb ginnaaw bi nga xamante ni fësal nañu benn missile bi am doole ne ñi nga xam ne mooy waa Corée dañ ko menacé ñi nga xam mooy Amérique Israël démb laataa leen nga xew ko ki nga xam ne mooy njiitu réew ma daal dinay yëkkati kàddu jëmale ko ci Biden ne Israël li muy def yëpp bu ko dee def parce que daf ci ànd ak yéen Amérique ci seen bëgg-bëgg la mu ne yéen nag yéen a jooxe li nga xam ne moo andi tey musiba bi am ci ay nit ñu faatu ñàkk seen i bakken foofee ci Palestine ak nee na Liban ak rey ñoo xam ne ay civil lañu ci Gaza nee na loolu nag yéen a dolli Israël ay ngànnaay ak ay roquette kon yéen ay sabab bi ci lépp lu am ci boolem loo xam ne am na foofu mu ne nag kon na ngeen jël seen responsabilité bu mu mat kon loolu dem bi mu génnee kàddu yooyu la daal di wax moom ki nga xam ne mooy jiite Corée du Nord li nga xam ne waa Hezbollah wax nañu ko ba léegi mbooloo armée yahud yi nekkoon ci frontière u Liban ñoom nee na démb nee na ba képp ku fa nekk nee na booy ba nga fagaru te xam ne dinañ jëflante ak yow ci wàllu arme bu mu laajte dinañ ko jëflante ak yow ci loole tamit te dinañ leen gàllankoor duñu mën a dugg si waaye teewul ci beneen wàllu mbokk yi ci wàllu xibaar ñi nga xamante ni moom li ngay wax ne ñoom waa Israël ne ki ñuy wax Hassan Jaafar rey nañ ko di goro secrétaire général bu jiitu nee na bu Hezbollah bu Hassan Nasrallah ci song bu Israël song foofee ci Damas nee nañ fa lañ ko reyee ci loolee mbokk yi ba léegi waa Hamas wéy di woowi askan bi yëpp ñu daal di taxaw jàmmaloo ñi nga xam ne mooy Israël ci àjjuma bi nga xam ne moom lañ tuddee jumaatu waqful udwan ala Palestine wa Lubnaan loolu ñu def ko ngir dimbali dëgg ci boppam ay perte yu baree bari moom moo am ci wàllu soldat yi loolu la Yoav Gallant wax mi nga xam ne mooy ministre de la défense bi nekk Israël nee na te loolu nag nee na njëkk lu métti la bu ñu war a mën a fay nee na bés la boo xamante ni bés la boo xam ne dëgg-dëgg nee na jàmmaloo bi nee na ñi nga xam ne ñoo jiite woon ci ñi nga xam ne mooy waa yahut yi dañu am ay yu méttee métti moo tax démb wane na leen ñuy jooyoo ko yuuxoo yu dul jeex ci bi ñuy suul seen i néew yi ak li nga xam ne nërmel nañ leen ko bu baax a baax loolee daal di nekk lu doy waar loolee Hezbollah daal di fësal na ñoom démb ay égain explosif maanaam ay bërigo essence la ñu taal ci force israélien yi ba delloo leen ci dëkk bi ñu yaroon tàbbal ci ñoom ay rey yu dul jeex ba léegi Hezbollah di wane ne ñoom song nañu mbooloo ci ay yahut yi foofu ci Adisia ak Maskafa am ci roquette yu diis gën a tàbbal ci ñoom rey ak gaañu ba léegi song nañ leen ci diggante Adisia ak Masraf foofu ci roquette yu am doole Hezbollah ne ñun ñoo mabbu daal di daaneel ñetti chars de combat yu waa Israël yoo xam ne yëpp ay Merkava la ay roquettes yu am doole lañ leen dóor démb bi ñuy dugg ci fajar gi foofee tàbbal nañ tamit ay égain explosif bi ñu doon jéem a pëtaxlu foofee ci dëkk bi ñu Kafar Kala tàbbal ci ñoom ay rey ak ay gaañu yu méttee métti journal bi di Al-Manar ne force israélien maanaam armée israélienne bi mu doon jéem a pëtaxlu daal dinay tàbbi ci li nga xam ne moom mooy benn tunnel ci li nga xamante ni ci dëkk bi ñu ay teroon ci ndeyjooru Liban ñu gis tamit ay matériel Israël di sànni ay safara jëmale ko ci gox bi Dar Kuwait ak yeneen côté ci xayu Zaytun foofee ci ndeyjooru penku dëkk bi ñu Gaza mbokk yeeg xarit yu ñu yemale fii xibaar yi loolu mooy li gënoon fës démb ci li nga xam ne mooy le 2 octobre 2024 tolloo woon ak ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm 1446 woy leen di yëkkati seen loxo di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy wax Palestine di ñaanal ñi nga xam ne ñooy waa Liban ak xuus yu ne di ñaanal ñi nga xam ne mooy résistance bi nekk Irak yàlla may leen ndam waaye woy leen di ñaan mbewte gi ci àdduna bi ak tooñ gi daal di nërmeelu ci suuf ba dëgg mujj wa maa tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu li unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh